Kouthia nag tey sama soppee ma sopp ko loolu yàgg ko bàyyi xel muy yàgg bégal mag ak ndaw bu ma gisee loraange boo xam ne jëm si na ci kawam rawatina mu ciy sonn ngir tane kon nag yoon la ma jug wax ndax xaw ma mbokkam xaw ma lu ko jege te am naa yéene ci moom. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam daal bu ñu ma ko indilee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah taala wala lu ko jege woo ma am naa yéenay saafara ko loolu am naa yéenay defal koy ñaan itam ci kàttanu yàlla. wax dëgg yàlla de am na ñu ma woo itam mel na ne confirmé nan wax ji waaye lenn lu ko jege daal woowuguma ndax yaakaar naa bu ko lenn lu ko jege woowoon ma. incha allahu taala du ma ci waxaat kon waaye am yéene ci moom. te itam may ab soppeem mu yàgg maa bigal loolu képp tax ma génnaat di wax ci moom wax dëgg yàlla baaxuma sax di gisal nit dara di tudd turam di ko wax waaye moom day sama soppe ma am yéene ci moom wax dëgg yàlla. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp gekk bàyyi xel gi saa bu nekk jëmm ji jàpp naa ne miin ngeen ko mu di Serigne Mouhamed Diop borom xéewal saa bu nekk ñuy siq ak moom waxtaan tey ñu fekk ko fii nga xam ne rek moo di ci këram di Kalsane Diop ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmi ko ci mbirum Kouthia nag ñëpp ràññee ko ci comédie foofe ca TFM waxoon ay kàddu wax ne dañ koo sànni korte tax rek ku nekk dañuy woo téléphone dañuy laaj waaye nag nettali si gémmiñu borom la dàqee xam naa duñu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo sëriñ bi su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi sëriñ bi ni ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah laa xawla wala xuwata illa billah aliyil azimi mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay sëñ Seexuna ñoo ngi lay delloo siyaar te di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ñaan sunu kàddu fekk la ci jàmm. xam naa jamono ji réew mi tàng na lool faatu yu bëri yi fi am ray yu bëri yi fi am bala ñoo egg ci loolu dañuy laaj li nga xam ne jamono ji jaaxal nañu bëri nga waxoon ca mu di mbirum Kouthia nga woo ñu wax ñu lu doy waar sëñ bi lan moo taxoon nga woo ñu wax ñu loolu. sëñ Seexuna réew mii de nangu naa ku ma fi ëpp xam-xam nangu naa ku ma fi mag waaye ku ma fi ëpp xam-xam moom nanguwuma ko tey sama bët tegoogu ca. dama bokk ci ñi nga xam ne nag yàlla daf leen cëralee ñuy gis li nga xam ne ñëwagul di ci teg seen bët di ci xam lu leer Kouthia nag tey sama soppee ma sopp ko loolu yàgg ko bàyyi xel muy yàgg bégal mag ak ndaw bu ma gisee loraange boo xam ne jëm si na ci kawam rawatina mu ciy sonn ngir tane kon nag yoon la ma jug wax ndax xaw ma mbokkam xaw ma lu ko jege te am naa yéene ci moom ci kàttanu yàlla ak mbaaxam daal bu ñu ma ko indilee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah taala wala lu ko jege woo ma am naa yéenay saafara ko loolu am naa yéenay defal koy ñaan itam ci kàttanu yàlla incha allahu taala. ndax ba nga waxee loolu bañ la dekkee micro nga wax nañ ko sànni kortu ndax amul ñu wax ñoo xam ne dañ koo jege ba wala téléphone daal di wax ne li nga wax dëgg la wala déet. wax dëgg yàlla de am na ñu ma woo itam mel na ne confirmé nan wax ji. waaye lenn lu ko jege daal woowuguma ndax yaakaar naa bu ko lenn lu ko jege woowoon ma incha allahu taala du ma ci waxaat kon waaye am yéene ci moom te itam may ab soppeem mu yàgg maa bigal loolu képp tax ma génnaat di wax ci moom wax dëgg yàlla baaxuma sax di gisal nit dara di tudd turam di ko wax waaye moom day sama soppe ma am yéene ci moom wax dëgg yàlla. kon am na ñoo xam dañ laa woo mais nekkuñu ay mbokkam daal lay confirmer mbir mi. waaw loolu moom am na wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla ndax ma dimbali ko te yàlla rek tax. waaye wax dëgg yàlla waxtu bu ma gisee lu ko jege daal. am naa yéene ci moom loolu wax dëgg yàlla. sëñ bi xam naa dañuy wax ci li nga xam ne lu doy waar la ñuy génn ko ni ki fan yi mu xewee ca Mbuur mu di ñi nga xam ne dañoo dee ci gaal gi mu di ndaw yi nga xam ne dañoo génnoon bëgg a dem tukki waaye ñu ñàkk seen bakkan ci gaal gi sëriñ bi loolu bañ jàng nga ci am ci jamono ji. wax dëgg yàlla de. maa ngi koy naqarlu loolu ndax ndawi réew mi mën naa ne ñëpp dee nañ ci gaal gi loolu nag wax dëgg yàlla méttalu naa ko loolu wax dëgg yàlla waaye nag lépp li ko waral mooy ñàkkum xëy rek ndax yaakaar naa képp koo xam ne am ngam xëy akum gont yaakaar naa boo ko amee doo nekkaat ca leneen incha allahu taala kon nag maa ngi ñaan président Diomaye ak Seydina Ousmane Sonko comme que kat ndaw yi di dem ci gaal yi ñoo leen faloon ñoo leen fi tegoon itam
ñu góorgóorlu seen kiim kattan comme ndaxte ñoom ñoo ngi def lay na man sax waaye ñu góorgóorlu seen kiim kattan fexe ba ndaw yi amum xëy amum gont yaakaar naa buñ ko amee te itam yombal yëf yi lu mel ne dund gi ak mboolem yëpp rek ñu yombal ko ci kàttanu yàlla ndax buñ ko yombalee rek amaana yaakaar naa loolu rek mën a wàññi nag kii bi wax dëgg yàlla ndax nit mënul gis waajuram nekk ci situation yi metti wax dëgg yàlla mu toog di ko seetaan wax dëgg yàlla baarakallahu taala waaye itam gis nga li nga xam ne moo di agression yu bari yi nga xam ne am na fi yow itam nga gis Sénégalais yi saa bu nekk ñuy joytu jëm ci wàllum ñàkk sécurité ci réew mi yow ban message ngay lancé nguur gi en tant que koo xam ne borom xam-xam nga. lenn daal li ma ci lancé mooy bëri na ñoo xam ne itam biñ leen agression yi daanaka ñu su bari ñu koy def di def xeetu ñaawteef yooyu lu ci mel ne ay paaka la ni yor ak jeeseeg yooyu képp lan la mën a loree nit ñi daal li ma leen di wax mooy nanu jug ci seen bopp jéem a taxaw ci seen bopp lu ci mel ne tul bàyyiwuñ ci xel loolu waaye ñu wuti ko daal ndax baax na loolu wax dëgg yàlla ndax gis naa ne képp koo xam ne rey nañ la fii rek wala ñu lor la fi ci paaka lañ ko jaaree kon nag nga jug ci sa bopp ba fexe ba incha allah képp ku la laal paaka rek du dugg daal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw loolu daal gis naa ne daal mooy solution bi te itam président Diomaye mu gën a yokk sécurité bi wax dëgg yàlla ndax askan wi ko fal mu gën a yokk sécurité bi wax dëgg yàlla naa ne loolu daal dana ko saafara loolu waaw. sëriñ bi xam naa ba tey it li ñu jaaxal leeralu gooñu ko ci mbir moomee nga xam ne waxoon nga ko bi ñu fi ñëwee woon ci Kouthia da ngaa waxoon nañ ko sànni koor ndax yow par exemple xam nga wala yow tey jii bul ay mbokkam ñëwoon di nga leen wax ko sànni kan la. man de baaxoowuma di wax nit ki di wala def ñaawteef yi waaye la ma mën a xam ba la ma mën a xam mooy mbokki Kouthia wala ñu ko jege bu nu ñëwee ci man daal jàngoro jooju muy yëg ci yaramam ci kattanu yàlla ak mbaaxam diirub 10 jours incha allahu taala laa koy saafara ci kattanu yàlla ak mbaaxam ba dootu yëgati bépp jàngoro ci yaramam incha allahu taala waaw loolu daal moom leer na wax dëgg yàlla. sëriñ bi duñu guddal la ñuy ñëw ci li nga xam ne moo di wàllum seet bi bëri nañu ko yittewoo trop yaakaar naa jamono ji yaa ngi ciy baaxee askan wi nga dikkal ñu ci li nga xam ne moo di wàllum seet ku ko bëgg ak nan lay def ba nga defal ko sëriñ bi. sëñ Seexuna mën naa ne réew mi ñu nekk dama amul sañ-sañu wax nag ndax damay diglu ndigal te fa ñu ma yamloo rek laa yam ndax sama waajur moo ma tette yar ma ci lépp waaye réew mi ñu nekk de ku ma fii ëpp xam-xam man tegaguma ci sama bët donte am na nag du ma ne amul waaye tegaguma ci sama bët seet nag bokk na ci loo xam ne dama koo man loolu man bu ma la seetalee li nekk ci sa kanam li nga weesu ak li ngay bëgg a dund lépp laa lay wax insha allahu taala maanaam li ngay def nii sëñ Seexuna ñëw gi ngay ñëw ci man di may jël nii daa am solo loolu ndax bëri na aajo yi doomu aadama yoo xam ne maa ngi ko ciy faj yàlla xam na ne barki démb rek ci émission bi nga fi mujjee am na ñu ma seetal ñoo xam ne dañ ne ma sëñ bi li nga wax nii yëpp dëgg la daa mel ne da ngaa dëkk ak ñun xam ñu daal li nga ñuy wax ni yëpp dëgg la moom seet moom wax dëgg yàlla man naa ne fii ci réew mi daal bokk naa ci ñi ci teg loxo man ko lool sax waaw sëriñ bi tamit dégg nañ sa biir wax sànq nga ne nañ wuti tul da nga koy def sëñ bi. waaw tul de dama koy faral di liggéey lu bari bëri na ñu ma ciy liggéey moo tax sama ndongo yee ca daara ja sax de fan yële ca gannaaw rek am na ko ci doon jàppanteeku pël ba roppi jee si dóor ko waaye duggul yàlla xam na ko tul moom kenn mënuma ci moom kenn mënuma ci moom ci kattanu yàlla ak mbaaxam am ndomba lay doon loo xam ne dama la koy jox nga takk ko boo ko takkee insha allahu taala nit mënu laa jam paaka ak lu manti doon wala jeesi ak lu manti doon bépp loraange daal boo xam ne daal dala koy def du ñëw ci yow insha allahu taala fukki nit buñ la féete woon gannaaw jéem a yëkkati maanaam kuur sax buñ koy yëkkati woon jéemale ko ci yow seen loxo nii lay def day taxaw nii li fekk laaloo ko du dem incha allahu taala duñ mën a agsi ci yow daal ba lay lor ci kattanu yàlla ak mbaaxam waaw. macha allah sëriñ bi waaye itam bëri na ñoo xam ne ñoo soxla li nga xam ne moo di wàllum
noob ak yooyu am si ñoo xam dañuy génn naan nopp 24 heures mën naa nekk yow da ngay def wàllum nopp wala itam nopp boo koy def comme ni ko gars yi defee nga koy def 24 heures nga koy defee wala day yàgg. man de wax dëgg yàlla sama lépp ci alxuraan lay liggéey loolu ma lenn lu dul alxuraan ci téere bi yàlla bi ndax damaa gëm ne alxuraan ji nga xam ne ci lay xëy di ci gontu ñun nàmpatal ma ci ba may xale ba léegi kon yaakaar naa ajawul may dem feneen di fa gëstu leneen lu dul téere bi yàlla bi te alxuraan moom képp ku ko xam-xam ni muy doxee du gaaw a jàpp waaye waxtu wu jàppee dara du ko dindi incha allahu taala ci kàttanu yàlla ak mbaaxam noob daal diirub 7 jours laa la koy liggéeyal képp ku ne la mën naa la koo liggéeyal 24 heures nag waxul dëgg lii maa la ko wax 24 heures képp ku ne la mën naa la koo liggéeyal nopp waxul dëgg lii maa la ko wax. kon ñiy wax naan 24 heures kon loolu mënu nekk. loolu amul wax dëgg yàlla noobu 24 heures moom képp ku ne la mën naa la koo liggéeyal waxul dëgg mën naa gëm nag nga ne ma 2 jours wala 3 jours loolu moom mën naa koo nangu waaye 24 heures moom képp ku la ne la mën naa la koo liggéeyal ci noob moom lam la wax amul wax dëgg yàlla. 2 jours daal moom gëm naa ko ak 3 jours. 2 jours waaw. waaye itam duñ fi jógee ci laajuñ la ci li nga xam ne moo di wàllum néew kàttan am na ñoo xam ne tey ji bëgg nañ ku leen ko saafaraal sëñ bi da nga yëngu ci loolu ndax. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci sa néegub sëy moo xam noo ko mën a amee nag moo xam da ngay dem te doo yàgg moo xam wala nga ñàkk man dara itam kii dem te du yàgg nag loolu dañ koy tàggaleeg moom bu ñëwee sunguf leen koy jox mu jëfandikoo ko incha allahu taala bu ko jëfandikoo day tàggalikoog loolu ki nga xam ne nag day taxaw fi mu taxaw rek demul dikkul kooku itam incha allahu taala day aja ñu jox ko garab mu naan ko lu tolloog diirub 10 jours ci kattanu yàlla ak mbaaxam day tàggalikoog loolee incha allahu taala bu dul loo juddwaale daal incha allahu taala boo ñëwee ci sëñ Mouhamed dana la tàggalikoog loolee incha allahu taala waaye itam xam naa duñu guddal émission bi mais nag lay mujjee laaj bokk na ci li nga xam ne ndaw yi bëgg nañ ko mu di wàllum tukki ay kayit lijjanti ay kayit ndax tukki rek moo waral gone yi dugg ci gaal ga ba dee ci am na ñoo xam dañuy lijjanti ay kayit mu jafe ba waral ñu bàyyi ko fa dem dugg si gaal gi wàllum kayit sëñ bi ndax da nga ciy yëngu. sëñ Cheikhouna barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moom laa yaakaar adduna ak àllaaxira saay maam toppoon ko sama ñaari maam yëpp ci wàllu waajur bu jigéen ak wàllu waajur bu góor ba laq ngërëmam nit mësul ñëw ci man taajum saafarawul ñeme naa yëkkati saab loxo ne képp koo xam ne mas naa ñëw ci man soxla sam bëgg ak la ko indi ci man saafarawu na man naa nag nga ñëw dégganteeg man ñu ñàkk déggoo ci ay kàddu nga dem waaye képp koo xam ne naa jëflante naa ak moom ci wàllu ñaan moo xam ma rëdd saa xalima wala ma tàllal saay loxo ñaan saa borom aajo jooja day saafarawu insha allahu taala wàllum këyit nag ci kàttanu yàlla ak mbaaxam la ma ci waxoon rek day dangaa déposé ba noppi mu taw a génn danga ma koy wax man tey aja ma jël sama kurus te joob diir ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñaanal la ci bu ma la ci ñaanalee insha allahu taala day jàppandi ba yeeg yi nga xam ne déposé gul nag di ñaan visa nekk Sénégal di ñaan visa wala feneen nag itam passeport ba la may indil insha allahu taala ma fanaanoo ko ñaan ca la ma cee ñaan bu ma demee bu doon téeméeri passeport a fa nekk itam ci kàttanu yàlla ak mbaaxam wala ñaar téeméer moom bosam dañ koy signé kenn du ko récité insha allahu taala ci kàttanu yàlla ak mbaaxam man du ma wax luy dañ mukk lépp lu ma wax rek ci kàttanu yàlla ak mbaaxam da nga ciy teg sa bët ndax nekkuma ciy caaxaanuma bokkuma ak sëriñ si nga xam ne nekk nañ ci internet bi nag di nax nit ñi lekk xaalisu jàmbur bi képp xaalisu jàmbur képp man bokkuma ci ñooñu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam man ca tool ya laa nekk di liggéeyal yàlla ak yonenteem ñaq jariñu laa xam yaakaaruma ñaan dunduma ci ñaan taxawu ci doomu aadama yi ak liggéeyal ci yàlla ak sama ndigalul waajur képp ma ci dugal du laneen nag ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. macha allah sëriñ bi xam naa kon duñ fi nekk naan sëriñ bi lii lay def ak laa lay def loolu day guddal waxtaan bi waaye xam naa dañ lay bàyyi nga tàggoo ñi lay seetaan rek sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj daal maa ngi laasee mbooleem képp koo xam ne sa bët tege na ci vidéo bi yaakaar naa ku am tawfeex nga ndax jafe-jafe mënul ñàkk ci doomu aadama képp koo xam ne daal yaa ngi jànkonteeg ay jafe-jafe ak lu manti doon moo xam ci biir ak ci biti soo woowee sëñ Mouhamed ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dina la taxaw insha allahu taala nit ñi nag nan jug ci sëñ Cheikhouna nga may ma tuut nit ñi nag nan jug ci seen bopp te fii ci Sénégal képp koo xam ne yaa ngi fi jugoo ci sa bopp amaana du ma ne dana baax de waaye baax ga de du yomb loolu
surtout nag ñi nga xam ne yàlla dénk na leen teraanga ñuy tedd lool teraanga ji nga xam ne nit ñi waxtu woon xëyee moom la ñuy wut yàlla dénk la ko kon nag da ngaa war a jub ci sa bopp surtout kaaraange nit ñi sàggane nañ ko lool waaye kaaraange daa baax lool ak muslu ci cat maa ngi laasee mboolem jigéenu sénégalais yi nan nëbbatu waaw gis naa loo xam ne de waxtu wu ñëwee dina faat ay ndaw yu baree bari ci jigéen ñi sénégalais yi kon nan nëbbatu tey sol yére yu yiw waaw nan sol yére yu yiw tey nëbb seen jombax yi ndax bari na ci jigéeni sénégalais yi ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñoo ngay jàkkonteel ay jafe-jafe ànd ak ay àndandoo yoo xam ne ñoo leen di yàqal seen biir ba borom kër sax mënuñu ko am moo tax célibataire yi bari fi loolu yu jigéen yi ak àndandoo yoo nga xam ne wax dëgg yàlla barakallah kon nag maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ci barke Sëñ Tuubaa di ñaan nag sunu borom balaa yàgg rek taw bi maa ngi koy séen nii kon baykat yi sama mbokki baykat yi nan taaxeerlu bu baax taw bi maa ngi koy séen incha allah taala ndax mu baree bari dina ñëw ci kàttanu yàlla ak baaxam jërëjëf sëñ Cheikhouna maa ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax